يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء damal ci sa keur ci sa njabot li lay yem ci ndaw si mo nek ci sa njabot ndax dañ nek ci jamono joon xamni kasiyatul aliyat jigen ni dañuy son lu seer ba para rafne seen ci dafa beure lu mu nek ci biti so gisse ci mom lu lay yem so gisse jigen lu lay yem bo fa na di tiali comme sama gna ci tia nek na ndaw si dag be rafet ak mol mol bi mol ki mo mol mor ba ci keur bi mol bi mol soxna ci mo mol soxna ci keur bi kon mol bi ben si sa bi dagal yi mo dag ba le demal ci sa njabot lolu mo gëna fekk sa beut té lolu mom mo nek li nga xamne da fay delo li ci sa xol tam même rek fi nek mais jigen ñepp ben la li ñi garanté rek moy jikko dama tok dama nek ci marché bi suma grand wa amone place ci marché bi ma tok ci marché bi man ak suma mag joon xamna ma ngi do mo baye ak suñu mbokk sereer bu baax bu sante sar suma grand bi comme ma ngi do mo baye waye dañu xawa yabante mom muy xol ndaw si xolu gatalu ak gungé li gaay yi wax gatu nga ko bam jall mu gungé ki sante sar togon sama pegg bu baax daf ko yab door ko fer ko ci mbaga ne ko way yow ya ngi xol ndaw si bon ko fele ko gatu ndaw ba legi ya koy gumé mo ne ko he man xoluma li ngay wax man bima dam del mi ndel di lay xol bima dam del mi ndel waye ndesam bu ya ko rek ma koy fatti di ay kilifa la ñoom ñep ñu baax waye ci mbiru xol lañu wax l'islam def ci solution tegal say bot bu sa bot dalé nga xamné bo topé gis lo wax gis rek waccel say bot bo amé nat bu gis lo nga xamné ni yëngal na la demal sa ka pour dina pour situation tollu rek dina solution la ko ben na xol lañ wax ah am na gaay ko dañ na nga yagal ko re waye itu bañu baay ko gisul la yengal rek demal ci sa keur la ne fa le mo nek ci sa keur sallallahu alayhi wa sallam kon nak sey ki am jabar kon muccu na ci situation yoy mom bu fekkon tane ko amul jabar la lolu man nako pousser bam def lenen lo xamni man nako duwal sa quran la waye mom muccu na ci deja tax mom na dem keur Abdul Bahar waye bi qay nawal insan wa imarat al ard sey tamit bokku na ci njariñam moy dundal kaw suuf bi nga xamne ni yalla bi mu dende suuf talal asman def na dom aduna def fi wacce pour ñu dundal suuf dundal gogu man ta am mokku lulut ñi sey di meñni mom sidi cham xamuko man na ci sidi cham rek lay joxe misal mom degu non degu français man au moins degg na waro moy dundal kaw suuf ci meñni njabo di nek fi di def lu baax suuf ci dundu gi nga xamna ni mom day ndax yalla bi mi dend suuf dend ko won rek mu nek fi sans dara wala no teel da ko dundalon bu doom adam yi nek fi di jaamu yalla kon nak nit bu xasse am njabot amé njabot julli nek ci wa tamit nu mëna def ba njabot gi gëna yaatu nek am ay jikko yu baax rek day dundal suuf day participer ci lolu nga xamné yalla bëggon nako ba mi initier tabal suuf taksiru ummatul islam wa tahqiqu mubahat an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawal khiyam batay ci sey bokku la ci njarim ni yokku xéetu l'islam ak deugulal yonnate bi sallallahu alayhi wasallam nigatam bi mi wax na na ngeen sey te bari meñni ndax man
ummatul islam bu bare meñni dama koy bugré wo yowul xiyam lolu tamit am ay soxna tak soxna may doom da fay participer ci lolu te yaangi dundal yaangi deugalal ñu nabi sallallahu alayhi wasallam ko wërëm gogu non waye en qualité meñni gi am jabaru am soxna yu bari allah am doom yu bari baxna waye am doom yu bari yo xamna ni doom yu bax lañu lolu mo ko jël mo ko sa buñ naré bari ci duñ nek ani ag ci salahatu nañ neew ta nek ag ci salahatu moy salihin am doom yu xamna salihin la ndax ci seen salahatu gogu nonu ci la leni seen ñam di fekke ande ci sa tuddu way ak seen yaay yeb da seen ci ko ndax doom yu bax la yalla hadith ba wax ne buñ bo len baye gëna buñ lay ñaanal ñaan dañ lay fekk ci kon lu jitu moy nañ bax d'abord buñ mëne bari nak ñu bari kon nak qualité bi bax na avant quantité bi doom yu bax buñ baxé te bari mo gën ñu lew ta bax takwinul usrat wa ta'rifu ba'dhum ba'dhu wasilati rahim am jabon taxwal famille da fay yaatal xet bi ba pare da fay waral possibilité jokku mbokku am da jokku mbokku ci jaamu yalla yi gëna mag ci la bokku waye nga gannaaw taqallufu da'awati salihati qalbuka nga gannaawal ci sa gannaaw tamit ay ñaan yo xamne ñaan yu baax la ñu lay fekk fekk ci ci fele ci sa tuddu way lolu dañu bokul ci njëriñal say waye li yëpp li ci gëna reuy te gën ci mag moy taxawal njaboot ak tak soxna sam ko leer gi nga xamne ni yalla takke na len ko moy mawadda ak rahma def ko rek ngir jaamu yalla def ko rek ngir jaamu yalla lolu la ci nek ci ay yiw kër xamul num ton ndax taxawal njabo di len dundal rek ku am njabo di xey di liggey ngir ñom waxtu bo xeye wacc sonu ba mëno dara coono bobu du wacc ci sa yaram jeex mukk ludul mbolam bakkar bu fekkon ci sa jëm mu wacce nako da njabo rek la tax di yëngu kon nak sayna omar fa musa raxol l'islam lepp yiw la waye kasbul ghina fi dunya njabo tak sey tamit bokku na ci fagu ko ci adina fagu ko ci adina tak jabar ci la bokku ganna nit dafa ñew ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man dal dama ñak sama ñak ci dafa yag mo ne ko faalé ke di ziwaay takal soxna dama la doon wax ne tak soxna mën na genn ne ci situation yu suuf yobbu ko ci situation yu kawé yaronte nako takal soxna xamna top na ni amna fassa taxawna yalla da nga don lako waye ci limu gëna bañ na bokk bu fassa amé amana takbir takbir allahu akbar masha allah bi ma sha Allah taxaw nga waxtan nga kenn ko ci xam xam gessu nga kenn ko ci ay ayatul qur'an ak ay hadith ma sha Allah yalla yalla barke na yalla yalla ñoko xam xam ni yalla ba ngeen ay njabot ñu jëf lepp lo xamne wax nga ko tamit yalla nek lo xamne dañ koy dégg dañ koy top yalla yakarna ne li rek mo doxul duñu tan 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 la ndax yabo ni yab ni yu wessu ñu dox la dem da dem xoru la neex ñu bindu ta delet da nga dem gessu lepp lo xamne gis nga alquran wax na ci ngay ndiko lepp lo xamne gis nga yoonte wax na ko ngay ndiko
moyene am nga respect ñi nga xamne ñoo joxon waxtaan bi te ñi tamit loolu lañu ñaakaroon ci yow alhamdulillah yalla yalla sayna dañoo waxoon suñu pare baba mooy taalik yaakaar naa ne amoon na ay notes yu mu jël kon ñu jox baba su boo defee mu taalik su pare président Pape Sarr am na message mu war a joxe mu joxe ko su pare ñu jox Seydou Abdou moom it mu yokk ci ngir feebar bi nga xam ne moo fi xaw te yàlla ko yàlla tegg ci Sadio Sall ba bi ma ko waxee ma ne ko nag Mamadou Lamine yàlla yàlla yokk sa xam-xam ñu fi wax wax dëgg dëgg amul lu ñu war a mën a teg lu may di la gërëm di la sant di wax nag ne thème bi nga xam ne tey moom naa tànnoon pour waxtaan si tey dafa nekk loo xam ne actuellement dañ koy dund te nag dañu wax ne julit dëgg bul ne problème nekkul sama kër sama yoon nekku si la ma ko waxoon bi màggat bi nekkee si biir néegam ak fournam Mous ak Dianax di daqaante ñu ñëw nag màggat Mous ak Dianax ñu ngi daqaante moom sama yoon néew si ñu jaar si ko fourne ba mu taal mbaj pajaas ba màggal sa amul kat na génn fafa yëpp bañ demee na fas wala nag na ko loo xam si diggante moo si jaan moom sama yoon néew si ba màggal ma deexee ba ñuy dëjal moom la yaree fas bi nga xam ne newoon na si gudd wa ñu wax ko moom sama yoon néew sa ba ñuy tàggee mën na jox xale mu war ko dawal bi mu jugee fas ba tooy dee kon judit li alquran wax innama almu'minuna ikhwa fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun nit julit julit ay mbokkam bu situation taxawee nañ ko waxtaanee xarab penc ni ndax it ne dañu wax ne mbaal mu weex tilim da koy yomb ñun ay immigré lañ ñoo xam ne dañ fay ñëw dafa am ñoo xam ne moo ñu tënk mooy diine mooy li imam asan doon waxtaane diine ju ñuy tënk na nag buñ ci tënku amaal na problème yu bëri danañ ko mën a résoudre saa mu àgg fi mu war a àgg ndax am na foo xam ne kat bu fa àggee ñun dutuñ ci man dara te aay bi mu wax si mujjantil bi thème bi mooy fi sa baqata yu man anam hakkamin min ahlihi wa akamin min ahliha in yurada islaman yuwafiq allahu baynahuma bu problème amee bala àgg fenn mbokk yi koone mbokk yi mbokk ku jigéen ci mbokk ku góor ci ngeen bokk waxtaan bu ñu waxtaanee mën ñëw tëru solution mais bu fekkee ne yow góor gi dangaa bëgg a nekk yow kenn si kër gi bëgg ko fajar sa bopp ci biir kër gi ndaw si it ngeen nekk si biir kër yéen ñaar kese am na koon-xam bu fa àggee kenn mënutu sa dara balaa àgg si penc mi danga fekk na problème bi du na boo xam ne kenn mënutu si dara te dafa am loo xam ne si biir sëy wa arsiruhunna bil ma'ruf fa asa an takra shay'an wa yajhal allahu fi khayran kaseera am na loo xam ne yaa ngi koy sib yaa ngi koy bañ ci biir sëy boo xamoon la la si yàlla dencal si aw yiw gannaaw boobu mën a muñee moo xam góor gi la moo xam jigéen gi la yàlla dafa la si yóbbu rëy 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 ndax kat fa asa an takra shay'an wa khayran lakum wa asa an tuhibu shay'an wa sharran lakum wa la ya'lamu wa antum la ta'lamuna bëri na nga bañ dara yaakaar na gënut si yow fekk moo gën si yow bëri na nga sib dara bëgg dara ba dara loolu ne nga yaakaar moo gën si yow gënut si yow wallahu ya'lamu yàlla xam na nag wa antum la ta'lamuna kon nag ndaw si bu ngeen xase ba nekk si kër gi gaa wax na fi léegi ne si tam bi ne ndax indi na ñeent ponk yi commencement bi xàqi góor gi xàqi jigéen gi unk indi unkal indi def na muqaddimaat bi def na waxtaan bi indi na xaatimatu bi wax dëgg yàlla li indi du leer nañ la liñ ci bëgg wax rek moo di ne la mag ñe nekkoo woon démb si pénc ma fuñ ma dëggati nekkee bi ñu ko fa nekkee la daal mag ñe daan régle si pénc ma lañ ko régle si pénc waaye nag buñ dindee loolu jaar dugg feneen danañ dem ba nga xam ne dañu dugg si situation boo xam ne danañ ci bëgg a génnati bi ci génn te loolu nag li ma saafara mooy nañuy waxtaan jamono yu nekk bu ñu olof jaay wax ne réeroo amut ñàkk waxtaan am te nit ku nekk nag moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la dëkk boo mën a dem boo ko bëggee kilifa da ko faam
bo fa bëggé tay da nga am nday bo fa bëgg am bay da nga am bay bo fa bëgg am nijaay da nga am nijaay lool moy lan moy fekké yow da nga ñëw ci réew mi def na yow ci kilifa bokku nga ga da nga neex li jitt da nga nak di li jitt parce que yaangi xey yaangi kontu ndaw sa ngi xey li nga kontu am ngeen ci kontu bank yeen ngi réglé cette situation yaakar na ngeen tay asaman doon daanu tay am ash ba tax na bu problème ñëwé au lieu que ngeen gis ay mak da ngeen am reuy non man c'est pas possible parce que ma situation que ma ko réglé son bop duma dem fenn nga yaakar na yow yaangi réglé fakk yaangi duggal ci bop ci gouda te fi nak am na xam xam bu xassi ak loi do tin ci man dara imam asim cisse bi ñuy jox ben lettre bo xamne bobo daayir bi daaru nasrul yaangi wax dafa daf ñoo xamne nit bo neex ci rew bi da ngay xol qadru rew ba lañu doxé wala wala ñaar bo dem ci dëkk ñuy doxa ben tank doxa ben tank boy dox ñaatal ñu dox ñaatal bo ñuy ci rew jamm amna loi fi nak ñoo xamne jëm ko moy buñ ko moy ko man ñoo muccu fi lu bari ba tax na nak bu fekke na tay ne tay goor gi ak jigen gi comme ni ko imam waxe legi yalla bima wax adam fa nak askun anta wa zawjukal janna adama deukal yow ak sa jabar c'est la vie qu'on a kon adama mo ñëk deuk kon jigen goor gi ga moy préparer tay les gëm gi ndax kat abi yalla ko wax na len tay bima fadallah bi ba'd ala ba'd wa bima anfaqu min amwali goor moy jubanti jigen ndax goor gi wonam ñaani dig lan muneko ma wara deukal ma wara deko bo feba ma wara fajj ma wara ont koku waxna ko legi goor bi moy wara jël en charge jigen gi fa salihat qanidatu hafisatu lil qaid bima afisallahu jigen ko yiwu ta bax waxna ko legi da fay wara wattu bopam mo tuje keur wattu alo de keur wattu keur kenn ku nek ci ñom nak amna responsabilité ndax ku lu ko mo ra'i wa kullu ra'i masqulun an ra'iti bu fekke na nek kenn ku nek fa nga tok da fa tok moy rew bi di rew mo xamne ñun ñep dañ fay ñew nga indi soxna ci ngeen bokk nek muy liggé yow ngay liggé avant soxna ci ñew yow ya do liggé indi soxna ci mu dëkk ay at wala ñaar wala ñet xey gontu nga diko jox diko dundal diko ordo diko topatal bam xey di gontu soxna soos mom ko war na fekk ko na tay dafa jappal rek ne ndax goor bi mo war def lepp kon dama wara fele ko layu kon bu neexé goor gi mëna ko bu xey bu gontu kon nak ndaw ci ko goor gi nak amna fasiyene de bare la xeyo gontal yeutu nga xey gontu wax deug yalla bu ñewé bu ngeen waxtane seen bi ko ngeen mëna top ko seen gën dakk nak ndax ko ñaan wax nak do kenn man ñaar ko ko dakk kum ko goor gi mo daan liggé yor la bu ngeen demé ñaar ngi ñep ngeen bokk di liggé yaaka na do lay jël dox kon bu ngeen waxtane man na nga oyef kenn ku nekk nak dégg nga def ko sa top play bakkan baye def nak do xamé du nuru lool nak lu koy waral rek moy waxtan ndax nit ne kenn ku ne xam na ne situation rew mi dafa la jappalante waaye nag bu ñu xoolee ne ndaw si dangay am téyeku bañ a dimbale sa yëkkal bu ñu ko ngir lan ngir looy dajale góor gi am a xel war naa xam ne ndaw si lépp lu mu am ak doom moom rek moom la ak doom ji kon ba léegi góor gi itam ñàkku waaye góor gi it lépp lu mu am mi ngi yabal ak doom kon ba léegi kon yéen ñaar ñàkku li fi nekk moo ñàkk waxtaan mais buñ waxtaanee rek mën ñoo tur bi solution ndax dañaa gis nga wax na léegi benn hadis ne li gën a yàlla dagalal la gën koo bay mooy fase baat bi sax dafa xaw a nit gis nga ñaari nit bu ñu xase ba ak mboroo di duggante rek famille dugg waaye bu ko tàqale ko xase ba am rek yëx yëx am na Abu Sufyan kenn ku nekk xamoon ne moo gën a nekk noonu bu gën a rëy xeex bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bu ne mais kéro bi ñu dëkkee def xabas doomi Abu Sufyan dem xabas bu jigéen bi mu demee jëkkëram gaañu fa yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu la batal jubur abas la batal doomi Abu Sufyan yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu takkal ko ko fee nga Abu Sufyan nekk ci digg noonu gi bi ñu ñëwee ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah ah yëg nga ne ñëw na Abu Sufyan ne ko ah yëg nga na sa doom vous savez ah yonte bi sallallahu alayhi wa sallam takk na ko loolu sa xam ne ah ah kuy kuy la mu xam ne kenn du ko dàq sa kër bàyyi mu ne kéram lan noonoo bi commencé di gënañ diggante yonte bi Abu Sufyan ba mu jeex kon nag hasanallahu an yajcala baynakum wa bayna allazi aadaytu minkum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurun
rahim kon nak sey bo xasse ba yeugutou rek fami yeugut na kon nak lepp lo yaq fami wan ko mat fami nak da sey gëna loro moy njabot ka ndax njabot bi kenn ku nek yaangi bëggul bo toge sa may nek sa wet sa ngay nek sa wet ah bu ngeen de ba xam legi nak nga tok ñaar yoy and bi tan and bi ci tolon do buñ ko xamé buñ ko xam ko xalé yi commencé ñu am problème lool nak da nga am noranga ndax ak alquran do wax na yawma yasnu ma'akum min aqihi wa ummihi wa abihi wa sa'ibatihi wa banihi li kulli imrihim minkum yawma yashin sha'nu yughni bi sama bon xamne alla yawma qiyamah da nañ laaj goor gi no yoron daw si da nañ laaj daw si no nekul no goor gi no yoron dom yi dom yi min mel kenn ku nek amna aq ak xaba da bañ fa ag bu ko meena reul jett men ko rek mbok yi li asan wax yok ci wax bari wax waye ñu jaar ci digg bi li nek ci dekk bi yoon gis ngeen nañ commencé andal lañ jëlëw ci rew ko nañ ko dundé ñi fi du ay toi loi bi fi nek buñ ko bëggé appel ko suñ ko ak yi som bu leen ñaax ñaaxam police ñew du dekk nañ waxtaan suñ biir goor gi ma war yu kër gi nañ daw sa ba ngor di waji dopp ko ay kër gi ngi ñew bi ñewé ngeen bokk and nek da dok ak wala ñaari ak liggéeyu kon bo liggéey war nga mëna am lo ciop def ci kër gi suñ ndaye dess ci Sénégal suñ baye ciép la ngeen na dox pep la dal na firu ma suñ ndaye koy def ricu kon nak buñ bëne dindi yoon wo day am ay problème mongo moné bép ci mongo wa ay mar'at za'ala zawjaha talaq bi khayr al-bahs faqad qurimat 'alayhi rahiqatu al-janna bép ko xamné daw son xamné laj ci dëkkëram passé lo xamné amul ben problème da lay xamné xagn lañ la kenu al-janna passé dafa def lo xamné da fay yaq ndax tan wolli si khalaq bo min al-ma'i basharan fa ja'ana nasban wa sifra yalla mo bindu do maara ci ndox def ñu nek ay jir ay askan ak ay gorom lool nak motax alquran wax na ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arufu kon nak askan wo nañ koy topoto bu ñu dara dafa changer tem bi asan develop gisu la bi yepp dañu wona top lim ci wax ñu ñepp bu bëgg ko deg man ko appliquer mais buñ waxtane suñu biir rek man ñoo xamé ré lool yalla ñu yalla may diga top barke ñu sallallahu alayhi wasallam asal yalla yalla yok sa xam xam tan yalla ñu may ñu lepp luñ soxla yalla ñu wat wat jabar gi barke ñu sallallahu alayhi wasallam inna ala salatu wa salamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh la mo xew ñoo na fi di liggéey yalla may mo soxna suma gënaaw ma jël ko indi ko di nekk di daanu ko jox comme ni ko baba waxe ana la mo tax ñu wara wéro ala jël dara am nga sa dëkkal yeen suñu jigeen yeen suñu jabar yalla mo ñu digal comme ni ko tema waxe legi na ngeen tak ñaar ñet ñent bay neena ku tak ben rek da nga wone ma ngi wo ndax ay dafa la fay tum allah ta'alilu fa wahidatun ku tak ben rek da nga mili ma ngi wo kon lan mo mo meuna jaral ma ngi ñu nek yag fi lol di dundu dundu bu neex ba ci yow ma tak jaral ngay da ngay dindi lepp lo xam mo neeku ci digante ndax digen jaruko te li ñi def yalla mo ñu ko digal kon nañ gorgolu nañ jema sétat suñu bop nañ jema sétat li xam mo li xam baba wax nako legi nañ ñuy waxtaan ñaan yalla dimbali ñu dox président